bismillahir rahmanir rahim marsiyal Cheikh Abdourahmane Mbacké Daarul Muhti bismillahir rahmanir rahim muñ lu naa ko bës lu naa ko mu të ronkoñ yi rot na di jooy Cheikh Abdourahmane muñ lu naa ko bës lu naa ko mu të ronkoñ yi rot na di jooy Cheikh Abdourahmane waaj naa ko ay yoon jiim naa ko ay fani fan yëg-yëg yi yàgg ci yëg Cheikh Abdourahmane tey galfan ak lottu moo tax way wi mënti la jag xel mi di reeku di wax Cheikh Abdourahmane ronkoñi tànneef yi ak yaaram yi wërti la tee lompoñ bisoonu di jooy Cheikh Abdourahmane way teddi jikko ya ak ahlu tuqaa di ko jooy luy tee ba saggan bi jooy Cheikh Abdourahmane xuqal bukaa'u ala saadaati kenn du ko miis suuf tiim ne jëm mujju set Cheikh Abdourahmane tawxiidu jox na ma ay ronkoñ yu takku tatiis naa jaane jooy lema fii Cheikh Abdourahmane tey fiqhu nee na ma day fokk ay guddeem abadan ngir wéttalam dem na muy Cheikh Abdourahmane gis naa tasawufu muy wut lum xëddee bëgga woor giirug dundam ngir janeer Cheikh Abdourahmane imaanu moom gisatul lampuk ngëneel ba mu doon niitoo ci lëndëm ga mooy Cheikh Abdourahmane lislaamu sëgg na seddak lay bi tax na mu liw bay jooytu mbajjamma mooy Cheikh Abdourahmane ihsaan di uhi ndax metit wi jam ko ci xol daasar balaal ko ci ruu Cheikh Abdourahmane xuqal bukaa'u ala saadaati kenn du ko miis suuf tiim ne jëm mujju yiw Cheikh Abdourahmane jàmbaar ja def réew mi yépp ay foore ñibbi na tey taal jàngu yee nara wéet Cheikh Abdourahmane ñii sooga dal ak ñawan noon lef ma ñépp nga sa gàgganti ngay ilimaan Cheikh Abdourahmane yow rekk lan xam ci jàngal nit te tekki ko bët bampeek la feggu ya lëm Cheikh Abdourahmane ustaas yi yaa jox bindu ñay xamale sëñ daara yeey Cheikh Abdourahmane ustaas yi yaay jox bindu ñay xamale sëñ daara yeey Cheikh Abdourahmane teqaley maanaa yu xóot la nga toj ci téere deesu ko lim Cheikh Abdourahmane leerug balaaxatu ak siiraa ngi siiwe ci yow naxwu Aruut gañu yiim Cheikh Abdourahmane takkal nga ay caq sarfook mantiq ak xasida
ilmul hadis xam na kuy Seex Abdurahmaana kimtaanu ñoñ luxa gi jàngal ñi fent adab xam-xam bu doon jëmm daal Seex Abdurahmaana boo yërnduwul lawxu kon ummul kitaabi nga gis maanaa ya seey ci sa xol Seex Abdurahmaana tafsir ya ak cerno yee jàlloon gisun ci sa kem bokkoo ci doctorat Seex Abdurahmaana bu ibnu Maaliku ak Xaliilu dellu si woon laa sàkka ñuy nafaraat Seex Abdurahmaana teggiina tax fentuloo am ngir ndembar yele wéy bu ndekki woon di la roy Seex Abdurahmaana wallahi maasal nga Maaliku lam bindoon ci ay farata sunnaal la saafiu naal Seex Abdurahmaana anbal bu doon ubbiwaat ab jàngu mbaa Xanifa ngay fekki faslun fa ñoom Seex Abdurahmaana kiimaanu Yàlla nga am fagguk yonen ba nga am xarbaaxi Seex Bamba am Seex Abdurahmaana ndax boog mujaddid nga woon fii nii ba tàggunu wëy sun xel yi doog di ci dem Seex Abdurahmaana xam naa ka gàgganti woon gànnaara dellu si waa toon soppi jëmma ku tur Seex Abdurahmaana xam naa ka gàgganti woon gànnaara dellu si waa toon soppi jëmma ku tur Seex Abdurahmaana xiblak ragal Yàlla ak maandoog jubak rafetal njubak ñi daa sellalay Seex Abdurahmaana ndimbal gu lënkalikook yërmande fi ak fanu jëm moom lan ma tàgge ci ngoon Seex Abdurahmaana ñaan nan borom bi mu ful yërmande ak ngërëmam njéggal gu yaatu ci yow Seex Abdurahmaana jàmm ak wér ak defaru xéewal gu ànd ak ndam buur Yàlla may nu ko ngir Seex Abdurahmaana yow Yàlla yaa mante xam sañ di def yaa wéet ci say melokaan ñaan nan nga suturaal nu ngir Seex Abdurahmaana yaa mante xam sañ di defu yaa wéet ci say melokaan ñaan nan nga suturaal nu ngir Seex Abdurahmaana yal nan ko teeroo ca biir firdawsi mbégte mu rëy wildaan ya sax di ko way Seex Abdurahmaana sukuri li rabbin karimin xeeti daaj ya di jib junjung yu foor ya di jiin Seex Abdurahmaana daagul te wey balla ay saak saajo baax nga ba dem wéet rekk daal nga fi ba Seex Abdurahmaana daagul te wey balla ay saak saajo baax nga ba dem wéet rekk daal nga fi ba Seex Abdurahmaana jooy nañ ni ñi njëkk a jooy jooy luñ fi doon fasa jooy jooyal ku fi bëgg a jooy Seex Abdurahmaana jooy nañ ni ñi njëkk a jooy jooy luñ fi doon fasa jooy jooyal ku fi bëgg a jooy Seex Abdurahmaana على النبي صل بتسليم بالكرماء
yéegal te dolle yërëm Seex Abdurahmaana ala nabi salli bi taslimi bil kurama yéegal te dolle yërëm Seex Abdurahmaana allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. seen mbokkum taalibe Sëriñ Daam Jaane moo ko woy di ci marsiyal Seex Abdurahmaan Mbàkke. seenu donga di seen mbokkum taalibe Sëriñ Mbay Njaay ñu koy dàkkantele Mbay Njaay maraaxib ca Tuubaa Mexee Lambaay di soppeeb Seex Abdurahmaan moo ko doon yëkkati di ko barkeeloo ngir mbokki taalibe yépp man ci jot. noo ngi ñaan képp ku ci jot nga ñaan yàlla ci kattanam ak yërmandeem mu dolli ay ngërëm ci kaw Seex Abdurahmaan Mbàkke ibnu Seex Abdul Xuddus te mu sàmmal nu ak njabootam akub liggéeyam bi mu fi bàyyi. képp ku ko déglu yàlla na yàlla faj sa aajo defal la yërmande ak sutura mujj gu rafet taalibi gi Sëriñ Tuubaa nangu barkeb Seex Abdurahmaan Mbàkke.